déglooti leen man maa way waa ji jara bàkkoo ki ku ko way daa am lay sa bis ba ñuy jàqoo déglooti leen man maa way moom rek laay way waa ji jara bàkkoo Moustapha rek jara way ku ko way daa am lay mbokk àdduna salaamaaleykum waa Sénégal man la Cheikh Sadou Niang maa ngi leen di nuyu di leen siyaar waaw di leen jaajëfal. waa ji jara baako ki ku ko way daa am lay sa bis ba ñuy jàqoo. waaw loolu question ndax wax dëgg yàlla bu yaatoo la ndax Papa Diop li ma mën a wax ci moom bëri na trop macha allah. ndax daanaka bi ñuy nekk ndaw ba léegi ñoo ànd di defandoo lépp mu doon ku baax ku bëgg nit dëgg yàlla man mënuma wax sax ci moom ndax su ma waxee rek daanaka xol laay waxee ci moom ba tax na képp ku ma xam moom nga ma xamee donc Mouhamed Alla Diop daal li ma mën a wax ci moom en tout cas bëri na trop mu doon koo xamante ni macha allah ku nit ku oyof ku simple ku bëgg doomu aadama ku fonk nit. donc li ma mën a wax si moom daal bëri na en tout cas. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax man la Bara Seck Sénégal Vision. waaw tey jii moom man ni ma gisee Papa Diop donc muy ku baax ku yaru macha allah amul benn problème nag waaw des fois moom ay yenn affaire yi mu gisee ñàkk mais sama waay la sama xarit la te aussi neex naa liggéeyal macha allah neex naa liggéeyal daal. waaw tur boobu nag ndeysaan dañ koy faral di dégg ñi naan ménageur ñi naan lii ñi naan laa donc sant yàlla rek sant yàlla bi ñu joxee poste boobu noonu donc juste rek ñuy rappel nit ñi rek nañ loolu juste gunge la rek boo xamante ne ni entre xale ak xale ñu ànd ku nekk di mottali sa morom. waaw yoru image yu Papa Diop metti na mettiwul donc ci sama côté sax mettiwul noonu donc voilà. parce que mooy ki nga xamante ne benn day dégg wax boo ko nee tey jii nii tey su ma ko woon léegi ne ko Papa Diop kaay dafa am ay photo yoo war a def c'est urgent mu ñëw donc ci côté liggéey ak moom mettiwul donc ni ma nekkee coordonnateur ci moom nag moom mënu see ñàkk moom lu ma wax fii ba ilaa yow mi diin incha allah dama koy def ndaxte kenn la ci man te man ak moom démb la naka gars yi bàyyi xel. salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaar yéen wax bàyyi nañu jàmm man la Baxayda waaw di dëkk Tabala doomu ndey Papa Diop di léppam waaw sant yàlla nag sant yàlla bi ñu yàlla boole ki nga xamante ni mooy Mouhamed Alla Diop mu nekk koo xamante ni macha allah neex naa liggéeyal en tout cas donc neex naa côté benn côté day dégg conseil xam nga loo ko wax bon mu déglu ko aussi ak conscient donc ba tax na liggéey bi daal dafay yomb daal suñu côté donc ñuy ñaan yàlla daal mu nekk suñu kanam job bi nekk suñu kanam ñu àggali ko ak jàmm ak salaam. Mouhamed Alla Diop li ma mën a wax si moom dafa bari ndax ba ñuy ànd booba man moom loolu Ibba ak Galas ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm ak Mbaye Diop Cheikh Diop ñoo ànd di daj lu métti
lu métti loo xam ni kenn mënu ko wax waaye maag moom nag ñoo si rawante woon ndax papa ñu ànd presque lu ëpp di dund lu métti si affaire yi ba mësuñu du ma ko mës a fàtte benn koor ñuy dem géejawaay ay jàng ñu dugg benn super toog ci kanam man moom ak benn paa ñu woote téléphone ñu laajte jàngi ñu dem ba yegg foofu di wàcc rek benn paa bi dóor ñu kuum dóor papa arrêté ci kanam dóor ma tamit ci kanam après ñuy jooy ñu wàcc te paa bi xamuñu ko xamuñu ñuy dund lu metti lu bëree bëri si affaire yi. waaw tournage clip bi moom metti woon na trop parce que tey jii nii tournage clip bi boo seetloo 24 heures lañ ko tourné dem nañ ci différents lieux donc loolu noonu yëpp ñu tourné ko ci 24 heures donc ku gis loolu rek wala ku dégg loolu rek dina xam ni que clip boobu yombul donc te mu ngi tombeloon ci période tàngaay metti woon na donc coow li bëri woon na mais lépp sant yàlla alhamdulilah yàlla may nañu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génne ci alhamdulilahi rabil alamin salaatu xayrul bi nga naw mi mooy jóg leen julli moo gën nelaw. salaamaaleykum mbokki jullit maa ngi leen siyaar man la Fallou Mbaye di talbarkatu Mouhamed Ali Diop waaw di leen bëgg bu baax waaw papa moom macha allah nit ku baax la nit ki nga xamante ne nii dafa bëgg ñëpp xam nga di xaritu tamit ñëpp bëgg ko macha allah waaw Mouhamed Ali Diop moom. waaw fi ñu jaar moom dafa bari macha allah bari na lool waaw jour bu ñu jëkk xamante sax sam benn papa sam benn papa Omar Lija ndeysaan moo doon tëgg benn xew sabar moom mu jaaroon fa ndeysaan boobu ñoo ngi doon ay tout tànk mu ñëw la du ma ko fàtte ma jox ko téeméer ma jël téeméer xam nga ci lañ dala di xamante ba yàlla dogal tey ma koy talbatal baxee na moom yàlla dafa dogal na ñun ñaar xamante bu yàgg lañ xamante du tay ñun ñaar ba ñu xamante du tay ba ñu doon du tànk la woon xam nga mu doon ku baax génn ma tamit ci lu bari xam nga ci lu ñàkk fayda laa nekkoon ay tëgg sabar ak yooyu mu jëlee ma ñëw ni ma farfos na ngay tëgg sabara ma dem ba sudee si tabla boobu di ànd ak moom mu doon ku baax doon sama doomu ndey nag macha allah. waaw tournage clip bi nag moom moo nekkoon suñ premier tournage ñu si sant yàlla bu baax a baax bi mu jàllee si jàmm ak salaam metti woon na torop ndaxte moo nekkoon comme ni ma la ko waxee moo nekkoon suñ premier tournage clip donc mu nekk tournage boo xam te ni marqué nañu torop si suñuy carrière liñ ci mën a wax daal moom mooy metti woon na au début xam nga amoon na ay wax ay jàppal fii bàyyil fii mais lépp daal en tout cas jàll na ci jàmm donc noonu rek la mënoon demee parce que tamit moo nekkoon suñu premier tournage clip donc ñu nekk ay xale ñun ñëpp nekk ay xale donc amul kenn koo xamante ne nii mag nañu wala ñun ñëpp ñoo tolloo âge ku nekk génne sa idée ku nekk génne sa lii donc ñu boole ko lépp mu jàll génn wër àdduna affaire bi nice. waaw programme yi dem moom muy metti ñun moom bari na trop xam nga mais lépp rek dañ koy def xam nga ngir yàlla tamit ba pare li ñuy def dañ koo bëgg nekkul ko ni dañ ko for yi wala dañ ko def ter dañ ko doon waaw moo tax waaw lu mu yëg sama yaram moom xam nga papa suy waay damay bëgg damay kontaan ba damay tëgg sax ngir xam nga ñaa ma gën a xam nit ñi kontaan parce que moom dafa doon ku baax macha allah doon ku baax su may tëgg damay sentir sa bopp. papa su ma koy tëggal damay sentir sama xol man rek maa xam ndax ba waykat bu ñëw mën na laa tëggal mais papa suy way ak ma taxaw di ko tëggal maam day nekk loo xam si man ay fàttaliku yoo xam ne sama papa dañuy toog mu ma koy expliquer mook àlla
seen commencement ànd buy taxaw di tëggal àlla li muy sentir man loolu lay sentir ci may tëggal Papa dama koy sentir trop ndax damay am envie tëggal ko ak yéene ndax moom kese moom mën a taxaw way ma tëggal ko ba yëg sama bopp ba xam ne man mii tëgg naa ci moom kese laa mais du keneen. waaw nekk Sénégal Vision nekk ci staff bi bon yàqul dara ci sama liggéey nekk ci staffu Papa Diop yàqul dara sama liggéey donc lu dul dama koy dooleel parce que comme li may wax rek nit la boo xamante ne man ak moom yàgg nañ donc jaar nañ fu nekk dund nañ lu nekk dundandoo lu bari mën naa wax ni li ma dund ak moom dund ma ci ak keneen koo xamante ne peut-être Nabien la wala genre. mais li ma dund ak moom bëri na bëri goo xamante ne dëgg fa yàlla tey jii nii bis bu gisee man ni ma mel mu ne ma ah Bara man kat damaa bëgg nga bokk sama staff nga jàppale ma du ma def lu dul ànd ceeg moom liggéeyal ko donc voilà loolu moom dama ci kontaan rek bu baax a baax li tax ma bokk ci staffam après yor image am nice daal.